turu Cheikh Moustapha mu jëm si mboolem yéen mbokk yi fi teew waaye di ko def si turu Serigne Abdoulaye Fall Ndar mii nu àndal muy Serigne Djili moom Serigne Modou Aminta Fall moom Serigne Modou Moussa Fall maam Cheikh Fall doon jëwriñ ñi liggéey bi nga xam ne moom la ñuy taxaw saa su ne waaye moom it mu leen di nuyu si turu jëwriñam ja sëñ Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta ak Cheikh Moustapha ak mboolem jabatug Cheikh Rafal gi waaye di leen nuyoot si turu Serigne Amdi Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall mu jaar si Serigne Gunda Yacine Ndoki mi nga xam ne mooy jataay maam Cheikh Mamoud Moussa Fall ak mboolem njabootug Cheikh Ibrahima Fall gi buntu kër yëpp mu tàmbalee ci maam Gunda Fall moom Daaru Xafoor ba si maam Gunda Fall mi nga xam ne mooy caatum maam Cheikh Ibrahima Fall ñu naan ko soon maam Gunda Debbo di leen nuyu si turu taalibe yëpp nag ak seex yi sëpp nga xam ne ñi bokk si kër maam Cheikh Ibrahima Fall seeni maam liggéeyal Cheikh Fall ba laq ngërëm ak mbokki taalibe yi ñu àndal liggéey bi yëpp di leen nuyoot si turu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la Cheikh Moustapha Niang mii doon àndal liggéey bi nga xam ne ndigal la lu bàyyi ko woon si Cheikh Rafal ñëw si ñoom muy ndigal li Serigne Touba Cheikh Modou Mountakha di jottali ay kàddu yu cant ak i ngërëm jataay bi nag xam naa li jiitu ñuy jéggalu rek si turu Serigne bi ndax dana waroon na teel a ñëw xëy si waaye liggéey bee ñu nekk ak xat-xat yi nga xam ne bii ak léegi si lañ nekk taxoon ba xawuta jàppandi si suba gi moo tax nu yéex a jóg waaye sëriñ bi dafa bëggoon sëriñ Djili mii ñëwal ñooñu ma tudd ñëpp ñëw si sëriñ Moussa ak njabootu sëriñ Moustapha ngir seere si moom li nga xam ne yéen ñëpp dégg ngeen ko ña teewoon démb sa bërëb boobee yaakaar naa sëriñ Moustapha Lo wala sëriñ Modou Lo mi nga xam ne mooy kilifaam di jëwriñam kàddu ya nga xam ne moom la doon wax ñu teewoon sa barab ba ñëpp dégg nañ yaakaar naa ku fa teew man ngaa seere ni jataay bu mel noonu nii bëriwut lu muy am ci armeel li Tuubaa yi xam naa ne day bis bu ne am na fa bis bu ne xew na waaye lam ne Serigne Moustapha Niang mii boromub cër la ku amub cër la loola ku xool ci say bët rek gis ko ndax mboolem ku bokk ci njabootug Cheikh Ibrahima Fall teew nga sa jataay boobee dem amul kenn ku des njabootug sëñ Touba gi ñëpp teew nañ li gën a doon ab cër weesuwul bi nga xam ne mbir mi xew na ñu àggale ko Serigne Mountakha Serigne Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne moom la yebaloon mu ñëw wax na ne Serigne Mountakha daf ñaan na ñetti yoon nee na dafa njëkk a ñaan jox ko ba yàgg mu wooluwaat ko mu ñëw mu laajaat ko ñaan gi mu tiimaat ko ñaan si ba yàgg mu laajaat ko ba muy ñetti yoon sa la waxe ni sant naa yàlla moom Cheikh Modou Mountakha mu ne sant naa yàlla loolu kilifa bàyyi ko na fii te amu ko lii nag dafa bees rek waaye fu ne dana fa wàcc lu bees nag day xaw wute ab dayoo ak lu wute ak lu mel ni moom waaye lii Serigne Moustapha Niang am ku sañoon de am ko sëñ Modou Mountakha moo joxe ñaan gi nga xam ne moo wax ne nañ ko jiital si barab bii bu nu ko si tegee ba noppi nan na mujj si kawam moo ko waxee noonee loola bariwut lu muy am moo digle it ne bala nu koo yóbbu na njabootug Cheikh Rafal gi jàng ñetti kaamil ñu soog koo yóbbu sa barab ya loolu Cheikh Modou Mountakha moo ko wax moo waxal boppam it ne bisub Serigne Moustapha Niang bii moo waxal boppam ne bëgguma kenn fekk ma si lépp lu si dem man la war bëgguma kenn def si dara moom Cheikh Modou Mountakha moo wax loolu daal di sàkk li mu sàkk
yónnee ko ne nañ ko teg si loxol sëriñ Amdi Fall mii jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall te ma tegoon liggéey bi si loxom nan ko teg si loxom moom na ko jottali njabootuk wajuri ak njabootuk sëriñ Moustapha Niang mii fu leen soob fu nu jàpp ni mën nañ faa daje ñaanal ko nañ fexe ba lii ma joxe nan ma ko si defal moom Cheikh Modou Mountakha moo waxal boppam loolu moo yónnee gileem gii ak nag wi ak téeméeri junni ak ñetti bërigoy ceeb wax ni dama bëgg ñaanuk Moustapha Niang mii bu si kenn def dara nañ ma si defal lii maa ko joxe nan ma ko si defal moom sëñ Mountakha ma wax loolu moo tax sëriñ Amdi Fall bugg sa woon a teg dara waaye mënu saa ñàkk a barkeelu moo tax sëñ Amdi moom it barkeeloo la sa topp muy nag woowee ak fukki saakoy ceeb yi ak ñeent fukki junni yem sa toxal waaye ñi mu koo tudd ndax sëriñ Mountakha ma waxoon ni daa bëggul lii muy def si Moustapha bëggul ngeen def si dara daa bëgg lépp moom la war mu defal ko boppam moo ko sàkkul boppam ba mu waxee loolu ba nuppi dane te it yéen njabootu Cheikh Rafal gi bu ngeen defee lii ba nuppi na ngeen toog déglu ma ñooñee nga xam ne ñoom ngeen réeru foofee ngeen demoon ba lii xew fa bu leen fa dellu na ngeen toog déglu ma loolu laa waral njabootu Cheikh Rafal gi delluwun fa ndigal loola ba muy rot booba fekk na ñi ngi amal ab jataay fee sa Mbàkke fa njabootu Cheikh Rafal gépp daje ñi ko teewoon ñi ngi nii si jataay bi booba jataay bañ fa doon amal dañu ne woon jataay bi suñuy wàcce suñu kaddu mbooloo mépp di àndandoo wuti foofee luñ fa fekk daanu ko faagaagal ba ñu nekkee ba ñu tàmbalee waxtaan woowee laataa muy àgg sëriñ maam kii jël na kaddu sa jataay ba laataa jataay ba di àgg la kaddu Cheikh Modou Mountakha googee ak si fi noonu nu jottali ko murid yëpp xam ni Baye Fall moom ndigal dong lay déglu sëriñ bi ñuy liggéeyloo moo nu yabaloon di ñu liggéeyloo ba nu demee ba dara xew sax dellu siwaat nañ fi moom buñ dellee fi ma duñ def lu dégluwaat ko rek waaye la mu njëkk si ay kàddoom mooy man de sant naa yàlla bu baax si Moustapha Niang mi loolu Cheikh Modou Mountakha ko wax sëriñ Amdi Fall mii jëwriñu Cheikh Rafal wax na ni sëriñ Jili mii dana jottali kàddu ya sëriñ bi wax moom lañ ko wax loo waaye li am solo mooy na ngeen xam ne lii yéen dalul si seen kaw de si njabootu Cheikh Rafal gi rek la dal ndax moom day bi mu làqoo lañ soog a xam ne Cheikh Rafal du woon jëwriñam kero démb bi mu làqoo lañ soog a xam ni sëñ Moustapha Lo mooy sëriñam sëñ Modou Lo bi mu làqoo lañ xam ni sëñ Modou Lo mooy sëriñam ndax ku gëm Cheikh Rafal la ngi noonu Moustapha mboolem amul ku ko ràññiwut si njaboot gi ñii toog ak ñi ñëwut amul kenn ku ràññiwul Moustapha si ak njàmbaaram si ak dogoom si aw fitam ak bëgg lu baaxam gëm Cheikh Rafal yemalewu ko dara bi ñuy laaj naan kan mooy jëwriñam si yoon wi di ko laaj ñi naan sëñ diw kenn ku ne ab Baye Fall nga doon tudd ba mu leer nu ne sëriñ Modou Lo isa mooy sëriñam waaye la sëñ Modou Lo seere démb sa jataay ba sa armeel ya sëriñ Jil dina si ñëw sëñ Modou Lo nee na nekk gi mu nekkoon ci liggéeyub Cheikh Rafal bii yàqalu ko woon ci dara si li mu seq diggam ak moom wax na ni àggoon na si ndigal lu fi jaaroon ngaabu te demu sa woon àggoon na si moom foo xam ne nee na woo na ko téléphone ne ko dama bëgg de ngir dabu loolee ma dikk toog foofee ba nga may yewi ma soog faa jóge dem ngir dabu ndigal loolu wax na ne bu fekkee ni xol bu seddub sëriñ dina jariñ dara ab taalibe nee na Moustapha Niang mi dina jariñoo loolu ab sëriñam bi mu yaakaar jébbalu si moom moo ko wax te lu tol noona wala lu ko ëpp njabootu Cheikh Rafal gi wax nañ ko si moom kon kooku liggéey bi mu newoon si liggéey Cheikh Rafal bi yàqalu ko woon dara diggam ak sëriñ bee nga xam ne moom la joxoon boppam yaakaar ko kon looloo tax sëñ mu taax ni Moustapha mii ku amub cër la ñun ñëpp a ko ràññi ñun ñëpp a ko xam si ak njàmbaaram lii ko dal ak njàmbaram dong nga ko teg moom dong nga daanu foofee sa jataay boobee te ak njàmbaaram dong nga ko teg ba nu dóoree bal nit ñi xam ne lii bali fetal la ñu deltu ginnaaw moom dafa taxaw fëgg dënnam ne man duma koy daw
dégg nga li ma la ak njàmbaaram dogo ko ko bay moom ndax moom la ñu yónni moo yor kàddu gi dama ko doon ubbil rek ngir xam naa li si dolli ko waaw liñ doon wax rek day lu nu xam si moom ndax nun noo ànd liggéey bi keroog ban ko joxee sëriñ bi ba fii mu ne noo ko ànd ak moom waaye mboolem ñi mu seqal liggéey bi kenn ku ne seere nga ak njàmbaaram kenn ku ne seere nga aw fitam kenn ku ne seere nga ak dëggoom kenn ku ne seere nga ak jubam ak nangu ndigalam daawut sikk sàkka ndigal yi waxtu wu nu wootee joxe baat bu yees moom bokk na si ñi njëkk a tënku si baat boobee dëggu gi mu dëggu moo ko yóbbu si liggéey bii fii mu dem ba lii xew fa kon loolu doy na tawféex nu xam ne àddina moom kenn saxu fi di wéy ku sañoon sax si ndigal ba bu dogal di ñëwit fekk la sa ndigal la moom nag looloo ko dal am na ngërëm yu baree bari sëñ Muntaxa gërëm na ko sëriñ Modou Lo gërëm na ko sëñ Amdi Moonu benn gërëm na ko njabootu Cheikh Rafal gépp gërëm nañ ko ngërëm loolee day wér ni day dolli ko si ngërëmul wajuram yi nga xam ne ñoo fi teew ak yéen ñi nga xam ne yéen ay kilifaam di ay bokkam ndax li mu nàmp fii rek ba mu ñëwee fee loola la fa wone mooy jom ak fit ak fulla ak ngor loolu dong la ànd ak njabootu Cheikh Rafal ba dugg si biir njabootu Cheikh Rafal ba kenn mënu koo ràññeek njabootu Cheikh Rafal ñëpp xam nañ loolee nag moo waral sëriñ bi tànnoon sëriñ Jili mii boole koog sëriñ Basiru Fall mii di doomi sëriñ Cheikh Khady Gueye moom Cheikh Modou Moussa Fall boole koog sëriñ Baara mii di doomi sëñ Abdou Fall moom sëñ Modou Moussa Fall sëriñ Modou Fall ngi nii doomi sëñ Sidi Fall moom sëñ Modou Moussa sëriñ maam Cheikh Mbodj mi ngi nii di doomi sëñ Matar Mbodj kenn ku ne xam na ko ak murid yi nu ànd sëriñ Fallou Fall mii di doomi sëñ Mbakke Fall moom sëñ Modou Mbenda dafay mel ne sëriñ Modou Matar Fall mii di doomi sëñ Mbakke Fall waaw ak sëriñ Modou Jonn mii mu mel ne ña nga bàyyi ko sa liggéey ba fee sa kër maam Cheikh Rafal ga muy sa Mbakke foofee lañ bàyyi ko sëriñ bi wax ne na leen fi ñenn ñi desal ba suba waaye yéen ñëw leen jiitu ji su ngeen demee yóbbu kàddu sëriñ bi muy kàddu yi wane ni lii de mbiram la yéen du seen mbir moom de lim doon sàkku nee na moom am na ko nun ñi si ginnaawam ñooy amuk jaaxle waaye moom lam doon sàkku moom am na ko mooy ngërëm mooy lim doon sàkku seddina nee na daje na ak moom kon nag loolu na sunu xel dal ñun ñëpp nag waaw na sunu xel dal ñun ñëpp nu xam ne lii moom du jaas ku sañoon it buy ñëw fekk la si ndigal du ñëw nag si lu dul mbetteel waaye moom de bette na ko noo xam ne nii ku sañoon buy ñëw betteel la noonu li mu boole dafa bari sëñ Muntaxa nee na moom dafa dee si jihaat li mu ci wax dafa bari dama dul bëgg a soriwaat nit ñi di amaat aw ak yëngutu waaye li wér ba wér mooy moom de li mu am si li mu am moom giñ naa ci Cheikh Rafal ni bari na ñu fi jóge di ay kilifa te barkeb Cheikh Ibrahima Fall amuñu ko ndax démb fan ko doon denc sa Daaru Minam ba si buntu bërëb yi kenn ku fa mën a jaar du tànk du wota mboolem ku fa teew te dina am lu ngeen ci xam bu subaa incha allah kon nag ñi ngi ñaan yàlla suñ borom dolli ko yërmande te taas ñu si barkeem xam naa li si des moom sëriñ Jili mi moom laay jox baat bi ndax moom dama ko doon ubbil rek waaye moom moo nu boole yilif si yoon wi ak si liggéey bii li ñuy def lépp mu ne si sunu kanam moo tax sëriñ bi tànn ko yebal ko boole koog nun maa ngi jéggalu nag bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fay leen nuyoo bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi ne mu ngi nuyu njabootul islam gi fi teew. ne ak njabootu taalibe yëpp rek. sëriñ bi ne ak bokki laqarab yi. sëriñ baa ngi leen di nuyu. ci turu jëwriñ ya ñu bàyyi ko. ne jëwriñ ja ca njëkk. ne nga xam ne moom la ñu nuy xoole fii.
mooy Serigne Falilou Fall jëwriñu sëñ Modou Aminta ak Serigne Moustapha Fall jëwriñu Serigne Falilou Fall nga xam ne bu ñu nee kër sëñ Modou Aminta kon day mel ni ñooña ñoo yor kaddu ga ne ba loola amee ba noppi Serigne Falilou ñi nga xam ne ñoo di ay kilifaam yépp di buntu këri Cheikh Ibrahima Fall yi di fukki buntu kër ak benn ne ñoom ñëpp dañoo maase fab seen kaddu fab seen baat ne teg ko ci loxol Serigne Falilou nga xam ne foofee mu ne man nan ne mooy jëwriñu kër Cheikh Ibra Fall ndax ki fi nekk jëwriñu Cheikh Ibra ne moom moo di ab taawam ba mu doon ab taawam de ko nangul déggal ko di ab taalibeem ne xoolatul njureel ga taalibe ga rek la xool ne taalibe googee mu doon moom lañ ko jiitale ci kanamu mbooloo mi bañ ko jiitalee ci kanam mbooloo mi fu mu nu mën a yónni baatam lañ fay yóbbu mais baat bi nag ci yoonu Cheikh Ibra Fall wi Serigne Amdi Fall moom Serigne Cheikh Modou Mbenda moo yor kaddu kër Cheikh Ibrahima Fall ne kaddu googee mu yore bu baat bi jógee kër sëñ Touba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu baax ma ne ba fa baat bi jógee de ko teg ci loxol Serigne Amdi Fall teg googee mu ko teg ci loxol Serigne Amdi Fall képp ku bokk ci Cheikh Ibra yaa ngi ci biir baat boobee nag ba ko Serigne Amdi yoree wal googee mu ne nekkal nu fa ñun ñëpp nag dafa baat ba daa fa baat ba teg ko ci loxoy sama rakk ju baax ji ñu koy wax Serigne Dame Fall ñu gën koo xam ci Serigne Dame Soda mu fa baat bi yor ko nekk jëwriñ ba ñëpp a xam jëwriñ ju ñëpp a xam ci ak ngorom akuk taalibeem akuk nangoom ne xam nga ne kenn ku si ne ñim bokkal Cheikh Ibra Fall xam nañ ne li ko yor baatu maamam bi jaral te bàyyi ko ci waajuram mu baax wi ne bari na kum ko jaralul ndax def na ci loo xam ne daj ci loo xam ne ku mu newoon ci yow faw mu feeñ ndax day am cër boo xam ne maye weesu ko saraxe weesu ko leble weesu ko ne cër bi day jaay de ne ku bëgg nag da ngay jaayante baagi ci boo caagee faw nga jot ci sa njëg ne ku dem ba ca jaba xool la nga bëgg ngab sa njëg jënd ko ne def ci sa poos mbaa nga def ci sa saak ne fu la neex taaw te kenn du ne doo ko yóbbu ne loolu ak jënd ko maye waaye bu doon ak may mbaa mu doon ak leble mbaa mu doon abal ne am na foo xam ne soo fa taawee ne buñ la ca jàppee ne dañuy nangu loola ci say loxo ne waaye loolu dalu ci sëñ Dame Soda na ngeen xam ne yónni gi ñu yónni fii kenn ku ci ne ci ñii mu leen limal ay bunti kër la de ne bu leen defee ne day génn kër rek ndax xam génn kër la ci waxin ndax ñëpp kër Cheikh Ibra Fall la waaye dañoo bàyyi ko ci ay buntu kër yoo xam ne
ay ji lañu yoo xam ne ci kër ya dañ leen caa tànne ne boole nu doy loo leen yaakaar leen ci seenu doxin ak seenu njub ba yebal ñu fi ñu ñëw teewal leen fi ne ñooñee nag sëñ Moussa ne baat bi dañu ko yor rek waaye kat li nu ci dal moo ci dal ñëpp ndey cër boo xam ne ñëpp ñoo ko bokk mbooloo nag day def suñu dajee faw ñu am jëwrin juy ne seen kanam muy wax mbaa muy def mbaa muy dox ñuy xool ci moom te loola ak ngeneel wareelu ko day doon dogal saa borom te mbooloo ma faw ñu ut lu mel noonu ba doxin wa mën a rafet ne loolu moo waral nee ñu jox ma baat bi ne ma war koo jotli ba ngeen dégg ko ne loolu sëñ Moussa na nga xam ne nit ñàkk na doom ci ñàkkin wu ne bul defe ne lii daa njëkke fii ne jëkkewul fii de nit ñàkk na doom ci anam bu ne te taxul mu mel ni sa doom ji ne la tax melul ni sa doom ji fa sa doom ji jëm ak la sa doom ji doxe ñooñe dañ ko doxewul woon ne ñàkk a doxe googee ñu ko ñàkk a doxe moo tax mënunoo mel ni moom ginnaaw mënunoo mel ni moom na ngeen xam ne jaar-jaar ya mu jaar ak na mu doon doxe moo ko may lii bul defe ne kat dangaa ñàkk ne ñàkkoo de dañ laa defaral te nit ki kat soo amee ab cër ay nawleem am cab cër cëram boobee bu ko xoolee gis ci loo xam ne kenn amu ko ci sab cër ne yow war nga sant yàlla yow ne sant yàlla ga nag ca ngay amee lépp yow ne na nga xam ne ki nu yebal fii ne du nu yebal ci caaxaan du nu yebal ci politique ne du nu yebal ci mpo lépp lu mu nu yebal na nga xam ne la am njëriñ ci yoon wi ne moo leen tax a jóg muy njëriñ lu bàyyeekoo kër Sëñ Touba bàyyeekoo kër Cheikh Ibra Fall tabi ji ci biir kër gi ne moo tax mu yebal ñu fi loolu la ñuy dox Cheikh Mouhamadoul Mountakha ne la mu ca wax ak la mu ca def ne ku mu doyul ci sab xol feesu ko dell ne yow daanaka ne jaroo wax ju sori ndax kooka lam ca def ak lam ca wax ak lam ca seere képp ku dib taalibe te sa yaakaar nekk ci Sëriñ Tuuba boo sañoon ne loola rek ngay yóbbaale te loola Cheikh Moustapha Niang mii dem ñëpp seereel nañ ko ko ne muy seere su wér soo xam ni du ngistal du ay wax duy kaf ne du rafetal ne day dégg de ne ñu waxal ko ko muy seere ci moom ne ndax moom kat noonu ne mu doxe ba sëñ bi seere loolu ci moom ni la sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda mii nga xam ne moom lañ teg ndigal li ci loxoom noonu ne la ko seere ci sëñ Moustapha Niang ne kon na nga xam ne doom ji ne ñàkkoo ko de dañ laa defaral te defar moo gën yàq de te yow yàqule woo dañ laa defaral kon santal yàlla bu baax
ndax lii kat ne waay ñàkk na doom te amoo ko waay ñàkk na doom te gisoo ko waay ñàkk na doom te déggoo kaddu yi ne te lii ñu la waxal nii nga ñàkke sa doom boo geesoo mbaa nga déglu ne di nga ko dégg ku ci ñàkk doomam te amul dara lu mu ca am lii nga am amu ko ca lam ca am moom moomee doomam ji amu ko ca kon yow santal yàlla yow ne kii képp koo xam ne seere nga ko danga naan lii bu doon mën a su ma sañoon di moom ndax bisa ngi ñëw te xamoo dana mel ni am déet doo xam dana la fekk fii am déet daa xam dana la fekk ci lii am déet te faw bés bi ñëw kon nag ginnaaw yàlla dimbali na ko ba bés bi mi muy ñëw ñëwee ci nii mel nii doon nii ne jar na sant yàlla sunu borom kon bu leen ko jooy bu leen ko yuuxoo ne bu leen ko def nenn na ñëpp maase sant le ko yàlla sunu borom ne su ko defee saa borom fulal la pay la pay goo xam ne du dagg mukk ne ndax fii day jeex de bu neexee dana jeex bu naqaree dana jeex ne fadul jeex nag ne yal na nu fa fekk lépp dara bañ a manqué na nga xam ne yow kat dowal ba nga am foofee dal na am xel rafet na njort ndax sëñ bi da daan wax naan dëkk boo xam ne mënoo caa ñàkk a dem faw nga wàcc fa am ku lay teeru dalal la ne neex na lool de ne loolu mat naa bàyyi xel na ngeen xam ne foofee faw nu dem fa ne te kat daa wax ne ku wàcc Paris ku wàcc Paris ne muy France mbaa nga wàcc Italie mbaa nga wàcc Amérique taxaw ca aéroport ba ñu waaxu ñëw teel la sab saak ànd ak yow dalal la cim néeg mbaa ñu dalal la ca hôtel ba kenn ku ne xam na ne loolu neex na ci dëkk booba de ne loolee nag ne fii la dàqe te faw mu am nag kon sant leen yàlla bu baax a baax a baax ne moom kat da doon wut ne te la mu doon wut am na ko ne loolu doy naa sant yàlla ne ndax moom kat kenn ko àndoon ak moom xebat ko mbaa nga yab ko mbaa nga def ko nenn lu dul sant ko lu dul gërëm ko nawloog moom lool ci ak ngoram akuk taalibeem ak jomam ne loolu ku ne mën na ko seereel sëñ bi da daan wax naan ne jigéen dey su ko wujam gërëmee xaw naa dee ne te loolu dal na Moustapha mbokki taalibeem yi mu àndal ñoo ko njëkk a seere gërëm ko sant ko ci aw doxinam akuk déggoom te yàlla rek tax ak yonent bi ak Serigne Touba ak liggéeyal Cheikh Ibra Fall ne loolu nag fu ko fi waay defee ndooki mi nga xam ne mooy faw nga añ Cheikh Mamour Moussa Fall ne loolu kat ak mboolem ñu ngi la koy seeral bu baax a baax buntu kër yëpp sëñ Moussa ne na nga dalal sam xel yaag soxna si te rafetal sa njort bu baax a baax te xam ne bul ne Moussa bul ne Moustapha Niang lii la ma war na defal waaye nu ma koy ameeti lii la ma war na waxal waaye ku ma koy waxal ne loolu du la dal de faaw rek fa mu la féete woon saa borom dana la wuutal leneen lu mel ni loola ba sam xel dal te boo demee fa mu savaane sam xel dina gën a dal
ne kon loolu bàyyi ko xel te loolu moom ginnaaw du jaas ginnaaw yàlla sët na la ko ne santal yàlla ne bu ci boole leneen ne bu ci xool leneen bu ci déglu leneen ne jàppal loolu rek léppay rafet tey ak bu ëllëgee jar na sant yàlla ne soxna si moom day am loo xam ne nang ko bàyyi xel muy jigéen moom kenn ku si ne ndéem ab taalibe nga wala nga def julit xam nga li jigéen doon ci yoon wi ndax kat l'islam jigéen na ci njëkk a sacrifier boppam ñàkk ci bakkanam mel nii rek ni Moustapha def rek ne l'islam rek moo tegoon loolu jigéen kon loolu boo demee ba am ko mu def noona ne santal yàlla yow tamit ne jigéen na ci njëkk a sacrifier boppam fab alalam def ci l'islam ba l'islam taxaw loola nag ginnaaw am nga ci cër yi sante ko yàlla yow te bul jooy bul ñaxtu ne bul rëccu ne gëmal rek te xam ne moom mitit wi sax du ñàkk nag ndax cër dañu ko yor boo xam ne faw muy yëg aw mitit muy xol yi ne xol yi mooy yëg mitit waaye nag bu ko def aw naqar ne lu métti métti boo déggee ñu naan mu ñal ne lu naqaree tax de métti googee mu métti ne muñ ko rek waaye yow bu ko naqarloo na métti rek te nga muñ nag ne soo muñee kii fay mi ngi fi ndax saa borom kat moo wax ne inna allaha maha sabirina ne ànd na ma ak way muñ ñi ginnaaw wax na loolu nag te mu ngi fi te dara ump ko ci sunu xol yi la njëkk a xam ne lu daw ci xol yi saa borom xam na ko kon muñal rek kon faw mu boole la ci ñi mu àndal te saa borom ku mu àndal sam xel war naa dal nanu góorgóorlu bu baax ne lii sëñ bi joxe day niru alal àddina waaye sëñ bi moom da la war digam ak sama borom war digam ak taalibe yi ne la defe loolu rek xam ne moom jamono ji ñu toll ku fi bawoo faw bokk yi teew sarax am ca lu ne am ca xew-xew yu bari xew ci bokk gi loola nag la leen di gunge rek ne yéen nag wan leen nag ni léppi tey yu Seex Moustapha Ñaŋ mi sëñ Muntaxa Mbàkke moo ko warloo lépp ëllëgam itam loolu la ko Sëriñ Tuubaa warloo ne kon nanu muñ nag te góorgóorlu te dëgër bu baax te rafetal bu baax ne bu leen ñaxtu de ne bu ngeen ñaxtoo am lu ngeen mënoon a am te ñàkk ko ne bu mu leen dal jërë ngeen jëf sëñ baa ngi leen di sant sëñ baa ngi leen di gërëm na ngeen xam ne kaddu yooyee sëñ Ndaam Sooda wax njëkk a wax ne mooy kaddu yi na ngeen xam ne ku ñu sant a ngi nii Moustapha Ñaŋ ku ñu gërëm a ngi nii ne te yàlla rek tax ak yonent bi ak Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall kon na sunum xel dal jërë ngeen jëfati ne lu mu gën a yàgg ne duy weesu baax gi rek te baax gi moom ñëpp a ko seere jëyee su ko defee su ko nen ne da koo doxe rek ba mu agsi kon loolu moom sant leen ci yàlla sunu borom daanu gi mu daanu ne jihaad la rek te bu njëkk ña ko doon def mu doon ay fit mu doon jaasi mu doonum xeej ba daanu am alhamdulillahi rabbil alamin la ñuy wax ne loolu lañ daan wax te ñooña lañ daan am rek ak lañ daan bëgg rek moom la Moustapha mi bëggoon loolu rek ko dal ndax ba muy dem li Serigne Touba bëgg rek moo am ci dëkk bi ne loolu moo ko yëkkati ku def bëggug Serigne Touba nag ne lu la ca fekk ne santal yàlla yow
ngir ndax ba def nga bëggug sëriñ bi kon loolu yow saa borom dana la fay yonent bi fay la sëriñ bi fay la kon na seenum xel dal nag sëñ bi ne jërë ngeen jëf ne bu doon doy ñu ne doy na waaye da dul doy nag lépp luñ ci wax la ca des ne moo ko ëpp fopp ci lu baax lu ngeen gisul mbaa lu ngeen xamul te sëñ bi dencal leen ko kon jërë ngeen jëfati sëñ Moussa kaddu yaa ngi noonu sant nañu gërëm nañu ndax liñ fi fekk ak gëm yàlla gu mat sëkk la nanguy dogal doon ak taalibe ne moom rek lañ fi fekk te loolu rek la sëñ bi bëggoon kon jërëjëfati sëñ Moussa sëñ bi sant na la bu baax a baax a baax jërëjëf.